allahu akbar histoire bu yéeme lool ci diggante Ahmed Naar ak Seydina Alxasan Salaam bul ko yàkkamti taxawal rek nga teewlu lépp waaye nag maa ngi lay ñaan balay boobu nga bësal ma pilis bi bësal ma kër bi te boo ko partagé ba fu mbooleem salaamiste nekk rek jot ci vidéo bi mbooleem tawfeex gu Ahmed Naar musa am ci Seydina Alxasan Salaam te mooy taxawu goo xamante ni taxawu na ko cig faatoom yàlla na la ko yàlla defal. Sina sant ko xool ba yàgg mu ne waaw soxna Aysatu kii nu mu tudd booba xam na ko da koy laaj ngir am lu mu wax ñu naan ko Ahmed la tudd Faal la sant mu naan ko wallaay am na lu ma sa borom wan ci yow ndax mën naa la ko wax naar ba mu ne ko waxal mu ne ko sa borom wan na ma bi ngay ñëw fi man ba tolloog ci kaw perong bi malaakal mawtee ngi la dar te du la bàyyi mukk lu daa jël sëru waaye du bésub tey bii la koy def waaye lu mu guddi guddi bar sax ngay fanaane ëllëg ci waxtu yi dana la fekk ci morgob jumaa ji dana la fekk ci morgob jumaa ji booba maa nga toog ca wetam billaahi waaye comme sama néegu yaay saal ba daa am buntub dog mas jaar fa ñette des jaar fa ndax xamuñu kum ciy teg ñette des ñëpp jaar fa ñu bàyyi ko fa moom rek mu toog fa naar ba jaxasoo jaar ca buntub waañoo ma ne ko fii waañ wi la kër gaa buntu kër gaa ngi déglul de mu dem ba ca soxnaam mu Ahmed Fall dem ca soxnaam soosee ne ko mun na mu ne ko lo xew mu ne ko Seydina Alxasan Salaam mu ne ko waaw mu ne ko nee na tey ci guddi lay faatu mun na daal ay xayti mbulaay ne Seydina Alxasan Salaam xaal la Ahmed di wax rek waaye faatu lan mu ne ko wax na ko de te xam naa ne dina am daka la dugg këram sama papa ñëw bisub aljuma la mu ne waaw lu xew sama wajuru jigéen na ko sëñ bi de Ahmed Fall nuyu na ko fi nee na ruugi la tàggu na ko mu ne ko sama baay ne ana Ahmed du ma may nettali la dinaa ko waxaat ci bàmme maa ko fekk mu ne ko ana Ahmed sama baay ne ana Ahmed mu ne ko dem na këram sëñ Asan sama borom ma wax loo ma wax ko de Tamsir waxoon naa la ne nit ñi toog sama wet du tax ma wax dañ may wax loo ma soog a wax waaw ëllëg ci waxtu wi dana ko fekk ci morgob jumaa ji sama baay ne la sakk sikkuwul kooku la yàlla dimbali woon Sina Asan alay Tamsir ma jéy moom mu jékki-jékki dem sëñ Daawuda sa waajur wa kenn moom mu jékki-jékki dem Ahmed dem ba minuit bopp buy mettee ko jàpp mu woo doom ji ba ko yóbbu Dominique mu ne ko jaru ko sëñ Asan nee na ci guddi gi lay faatu waaye nag comme moomul boppam doom yi ŋaaw ko dugal ko ci oto 4 heures du matin la wàccub liggéey Dominique bi ñuy lijjanti kayit yi bésub samedi la 11 heures la kayit yi lañ ca jot 1 heure pile ñu dugal ko ci morgo jumaa ji waaw kooku waaye nag am na ndimbal waaw am na ndimbal 3 heures lañ ko jullee Seydina Alxasan Salaam bàyyi ko bonaas ñëw daa lay Tamsir naka mu ne ko waaw moom la ñu indi ci jumaa ji mu ne waaw damay dem armeel ya de kuñ koy denc ci caare waaw bismillah ñu dugal ko ci oto Seydina Alxasan Salaam dugg ci sama oto baay ñoo ànd dem caare ba ñu jógee bàmmeel bi ñu njëkk a jub bi ñu ko ràmbee beneen bàmmeel ba ñu demoon ma wan la bàmmeel ba salaat lañ fa samp mu ne kii mi ngi ci fitna soxnaam moo leboon xorom njëgu juróomi dërëm te koo fay te moom moo gàddu woon njëgg te koo fayul ba ni mu duggee bàmmeel ci lañ koy duma juróomi dërëmu xorom ngal la ñun li ma leb sax xamatuma ko man sëñ daaw da dimbali ma ëllëg sotti damay leb rek nan dimbali bokk nan dimbali biir juróomi dërëm kon loolu loo ciy jànge ku ragaloon bor la loo ciy jànge danay wax ne ahlu laayi góorgóorlu leen amul ku mën a dox sama diggante ak yéen lu dul bor lu dul bor ñu ne ko ak ban mu ne ak ñàkk a fonk say waajur ñu ne ko ak ban ñetteel ba mu ne ñàkk a fonk waxtu yi juróom ñu ne ko ak ban mu ne soppi saw yaram di jigéen di soppi saw yaram ak di def boppum neen billaahi toog na ca kër ga ne boppum neen ku koy def di jigéen doo jàmm suñu borom la mu nangu ndax malaaka yi yor sawar julli yi di ko yéegal dañ dul ñëw moo tax te bu ñu ñëwulee julli gi du dem